borom belel Mbàkke Baay Laat Mbàkke baayu Seex Abdulaay borom belel Mbàkke Baay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñu koy woowee le grand bâtisseur le véridique moo ngi gane àddina ci atum 1914 fële ci diwaanu Jaariyemu bokk na ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi gane àddina fële ci diwaanu Jaariyemu te mooy ka fa njëkkee gane àddina waajuram bu jigéen ñu ngi koy woowee soxna Mariama Jaxate Cheikh Abdoul Ahad mi ngi commencé jàng alquran ci atum 1920 njëkkee jàng alquran ci waajuram bu góor Cheikh Ahmadou Bamba laata moo dem mottali ci nijaayam di Serigne Hamsatu Jaxate en 1925 Cheikh Abdoul Ahad pare na jàng alquranam Serigne bi sant ko mu bind ko kaamil ci loxoom sant ko mu daat koy mokkal tari ko 1927 bi nga xamante ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba wujjee boromam ci la kaamilu alquran boobu noppee mu jébbal ko magam waajuram di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké te topp ci ginnaawam ci atum 1932 Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dem dëkk ji Daaru Rahman ci at moomu ci la ko nijaayam Serigne Hamsatu Jaxate sasee ay tool yu nekk ci Kàdd Balooji situé à 11 kilomètres de Touba ci atum 1935 Cheikh Abdoul Ahad dem dëkk Gelogel foofu mu am fa ay tool yu am solo ci ndigalul Serigne Bassirou Mbacké war ko liggéey ci atum 1936 magam xalifaam Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké seet ci ko Kolobaan ci at moomu ci la sañtee Kaabu Gay ci ndigalul Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ci atum 1944 Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké sañti Taïf dat koy jox ci dëkk boobu Taïf benn côté mu tuddee ko Bokki Barga tuddee ko à la suite Daaru Salaam foofee di Daaru Salaam foofu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njëkk a dalalee Serigne Fallou ci atum 1953 boobu Cheikh Mouhamadoul Fadal moo nekkoon xalifa di xalifa Serigne Touba di deuxième xalifa toog en 1945 ci atum 1958 Cheikh Abdoul Ahad jàpp ab yoon dem Côte d'Ivoire ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké ci atum 1968 notamment le 6 août ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekkee xalifa général kulu murid di troisième xalifa général des mourides après Serigne Fallou Mbacké ñu koy woowee un bâtisseur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yaatal jumaay Touba tabax kër pour Serigne Touba di la résidence Cheikhoul Khadim tabax daaree Kamil muy la bibliothèque de Khadimou Rassoul yaatal laat dëkk bii di Touba daat fay tabax université di fa tere foofu ci Touba la fa islam di tere la islam di tere fépp ci ab jullit muy di fa tere cigarette di fa tere sàngara di fa tere drogue ak yenn caaxaan yi taxoon sax ban woowee ko ñàkki caaxaan ndax dafa jëloon ay mesures yoo xamante ne ay mesures yu ferme la sasoo ko aménager les cimetières de Baqiya daal di indi Aynu Rahmati tabax fa autoroute bu jëm Touba corniche ak gare routière de Touba muy ay moyens de transport yoo xamante ni amel na ko foofu sa Touba tabax fa la brigade gendarmerie de Touba yaatalaat marché Ocass ba mu yaatu indi fa l'avènement de la ligne téléphonique muy loo xamante ni lu yaatu ci reñam la amee te buñ ko doon limite du jeex Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sanc dëkk bu naan Touba Belel nekk foofu ci Touba ci atum 1989 ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké matalee ab liggéeyam daal di fekki waajuram bu baax Cheikh Ahmadou Bamba ak i magam ñi ngi ñaan suñ boroom gën yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu